ku ne dégg na li mu wax muy nit koo xam ne ñu bari umpale nañ ko ñu bari umpale nañ ko ba fi mu waxee yow moo tax may teg yi pour nit ñi di ko déglu kon sëñ Bamba ma bàyyi la ak soxna Ndeye ngeen def seen réaction. waaw sëñ Cheikhou. waaw sëñ Bamba. xam nga affaire bi booy teg discours am bi léeg-léeg da ngay naan dafa gàtt ndax fu muy neexee souvent fa lañ koy daggee tellement dañ dul mën a doyal li muy waaw mais moom bu waxee ñetti baat sa xel doy na tem daal maanaam c'est-à-dire Sénégal nag mos a nekk nation bu ndaw wax dëgg yàlla yàlla dimbale ñu am ay njiitu qualité yoo xam ne yëkkati nañu raaya Sénégal fu kawe depuis Senghor loolu yàlla def na ko booy tegale nañ loolu mais Abdoulaye da fu mu yóbbu mbir ne moo kawe dafa kawe ci maanaam darajey boppam nga xam loolu yàlla ko def ci jëmb ji waaye dafa kawe ci xam-xam wamaan na ba noppi mu dee xam-xam ju ànd ak conviction ju ànd ak fit ndaxte lii boo ko dogloo nga fàttali ko discours bu mu defee aussi FAO nga xam ni question yi nga xam ne ñoo yëngal àddina na mu koy ñemee songu ci janoog tubaab yi te ku ci nekk li ci sa responsabilité mu teg ko sa loxo bu ma leer mu xamal ni àddina li ko ñaari problème fondamentaux ñoo ci nekk yi gën a garaaw ci àddina mooy retardu Afrique ak problème Palestine ak Israël mais lim ci ndortal bi li mu wax ci problème Palestine Israël nee na responsabilité bi pour mu réglé wu ci Amérique la dépendre ñëpp jàpp ci te loolu dëgg la waaw Bamba dogguma la soo gisee ma teg ko waaw premier ministre Israël bi mi ngi woon fii démb ak bërki démb waaw moo gën a tax ma teg ko ak situation bi fi mu toll ak garaaw gi mu garaaw ak bi Abdoulaye Wade di wax lii pauvreté africain bi nga gis fi mu toll woon ak fi mu toll tey ni xale yi jëlee bateau yi di dee ci ndox mi di daw muy ñaari problème yoo xam ne la tànk réglé wul ci laay ñëw parce que xam nga moom dafa ko tuddee sax problème israélo-palestinien cancer la ko tuddee cancer du monde waaw te lii gën a garaaw mooy képp kuy observateur xool ni mbir yi di doxee mbir moom ku ne ragal na mu tukkal àddina mu indi 3e guerre mondiale tout est possible waaw léegi beneen mbir mi mooy parce que Nations Unies la ñuy dajee résolution sur résolution ba noppi benn doxaluñu ko ci mais moom lu mu ci teg ci fin bi nga xam ni keroog bi sëñ Mountakha ni yàlla na fi yàgg ànd ak wér mu nekkee jëwriñu sëñ Cheikh Sidi Mokhtar yàlla nañu yàlla taasi barke mu waxoon na defoon na discours bu mel ni ci mbirum Palestine xam nga muy wax ni naka la ko jullite war a taxawu te Abdoulaye dafa wax ni ci dañoo war a tracer ay frontières yu leer yoo xam ne Palestine dafa am droit am état am ñu protéger intégrité territoriale am xam nga loolu yooyu discours c'est des discours tranchants mais gis nga loolu muy wax ni ci problème bi nga xam ne Afrique mu ngi tukkee ci esclavage dikk ci colonisation loolu moo sànq rek waa di doon waxtaan Samba xarit ci loolu mu wax ne ki dafa xool benn image ñuy xool flux migratoire yi nit ñi nan la ñuy jéggee côté Libye di nga monte pour dem Asie ak naka la nit ñi jógee ay côté Pakistan di jéem a dugg Europe comment ma ne ko mais tubaab yi seen jëf moom wëlbati ko seen kaw parce que ñoom itamit dañoo bi colonisation bi jàllee dañu def beneen façon d'exploitation moo xam ne bëgguñu Afrique suñu dëkk yi développé wu te ñoom ñu ngi yittewoo suñu richesse boo xoolee dëkk bu dee bu mel ni Niger Iran ñoom moom moo tax France nekk puissance nucléaire xam nga et pourtant donc Niger tey bu ñu demee France bi sonnal leen bunte xatal leen i tuye mais bu ñu bàyyeeg suñuy yëf ñu liggéey ko suñu bopp laa la wax nii yàgg bees tuuti laa la wax nii ñun ñi ci ne bitim réew dañuy ñibbi waxtuma la ñu nekk ci réew ma ñoom dañuy soxla génnaat donc incidence yooyu am sur ci situation politique mondiale bi te Abdoulaye def naa discours bi boo ko dégloo da nga xam ne à peu près ay année 2005 2006 yooyu la léegi mu mat 20 ans
loolu la ñuy naan visionnaire maanaam borom xel mu màcc pour mag muy gis fu sori pour maîtriser te xam nga mbir pour nga mën koo mën a utal ay solution il faut que nga xam lan mooy racine du mal maanaam fu jàngoro bi fu mu jógee te Abdoulaye comme dafa nekkoon consultant international daal di dem lijjanti jàppale métaux en Angola ci seen économie def ko Soudan xam nga ba noppi yàlla def moom ba may jël déggoon naa woyu Pape Cheikh ba muy naan ni ki dañ ko woowee nitu fitna te pourtant fu nekk mun fay ay daal di lim ay dëkk mais alors da muy def mission yu mel noonu nekkul woon sax président nekkul woon sax ministre d'État sous Abdou Diouf simple opposant la woon mais oraam ci Afrique dafa amoon doole joo xam te su boobu démocratie bi yëngatu bu vivace bu ñëpp doon suivre ci Afrique Sénégal la woon moo taxoon Étienne Tshisekedi bu mu sommalee Mobutu ca Zaïre ba Mobutu dem ca Yasse ba dañ Abdou Diouf dafa woo ne ko dañuy soxla ay négociation te opposant bu toll ni yow rek moo mën a dem wax ak Tshisekedi mu déglu la Abdoulaye Wade moo ko dem waxtaan ak ñoom ba Tshisekedi dellu ginnaaw d'accord après dëkk bi jaar na ci ay situation mais tey kat moo jiite réew mi doomu Tshisekedi ne moo ko jiite kon Abdoulaye Wade dafa wax comme je l'ai dit toujours dafa wax ñuy dégg mu jëf ñu gis mu bind bàyyi donc dafay géej goo xam ne maanaam ku ne ci génération yi di ñëw ñuy war a yëgal réew mi c'est-à-dire que soxlawul ñuy jéegaani dara ci wàllu xam-xam li war a doxal suñuy réew ak Afrique lu ne waxtaane na ko te moom loo gis mu wax ko bu dee da nga gëstu ay téeram gis na bind na ko ba noppi jàngale na ko université donc lii nii nga teg ni vraiment daf ñuy nostalgique loo mais dañ ko soxla vraiment dañ ko soxla lool ndaxte jàngat ji moo bari parce que àdduna day dox toujours di daldi ay waxam mais moom waxam bu tey te mu ginnaaw àdduna waaw Bamba tegal sa loxo foofu soxna Ndeye allo Ndeye waaw sëñ Souhaibou waaw man de fu mu nekk nii Bamba il a tout dit wax na lépp waaw te def naa ne président Abdoulaye Wade moom lépp lu ñuy wax ci moom rek répétition la et li tubaab di wax naan la répétition est pédagogique te defe naa ni moom monument la boo xamante ni dañ di war di gëstu ay archive am ndax bu ñu gëstoo archive am dinañ ci jàng lu bare lu mu jàngale yamalewu ko sax ci Sénégal mais ci àdduna ndax boo gisee yi nga teg nii léegi mu wax ko donc sur le plan international la ko doon waxee wax na ci diggante Israël Palestine laal na ci li nga xamante ni mooy l'islam bi waaw défendre ko bu baax sax waaw débattre ko toj ko défendre ko toj ko wax ci chef religieux di diine violence la mais diine jàmm la te loolu yaakaar naa ni loolu rek c'est quelque chose boo xamante ni ñëpp woon nañ koo xam que président Abdoulaye Wade nekk woon président Afrique mais dafa nekkoon président boo xamante ni dans le monde entier ñëpp a xam capacité yaa may dégg jàngalekat la te archive yi lépp lu muy wax bind na ko livre donc li mu bindu def naa ne génération yu mujj yi war nañ ko mën a gëstu pour xool président Abdoulaye Wade jaar-jaaram lan la def ci Afrique ak ci àdduna ak Sénégal kon li Bamba wax noonu man mënuma cee ñëwaat di ci tegaale ne parce que moom toj na yax bi wax na que lu mu ko détaillé na ko ba mu gën a leer te def naa ne yaakaar naa ne war na leer ci boppu auditeurs yi kon def naa ne kooku mooy sunu góor gi kenn du moom kon nag auditeurs yi ku bëgg a dugg rek mën nga woote ci 212 219 9695 ñu bokk li des ci émission bi ànd koog yéen kon xam naa ne soxna Ndeye maa ngi doon wax sànq sunu benn mbokk bu fi ñëwoon ndeysaan jaaroon ci yoonu Nicaragua bi faatu ci Baltimore démb am accident di doomu ndey ci Ami Jaxumpa ñoom ak yàkkale di jarbaatu Fallou Babou maa ngi ko doon tàgge léegi di fàttali rek ne
ñu ngi tàllal loxo nag ñëpp ndax wax dëgg yàlla da doon soog a ñëw rek daaw ba jàll ndeysaan Baltimore doon fa daan dooleem démb oto fel ko mu tudd Pape Touré ñu koy sàkkul ñaan waaye ñu koy sàkkul ndimbal lu ko delloo waaw kon xam naa ne loolu ñëpp war nañ cee mën a jàpp ku ne jàpp ci rek ndax wax dëgg yàlla moom ku ko xamoon ne ku ko waxoon ne ko boo ñëwee fii léeg la fiy fekk waaye nag doo ko xam te sun borom it kenn ku ne daa bind rek fa nga xam ne fa lay jëlee sa ruu gi waaw bu jotee nag il faut nga jóge fa nga nekkoon ñëw ba fa mu ko war a jëlee nga yombal ko malaykal mawti mi ko war a rocc ci mu rocc ko kon daal yàlla na ni fekk ci lu baax rek dafa bàyyi njaboot gu sew nag dafa bàyyi njaboot gu sew ndeysaan papa ji ayu bis rek bi mu neleweeg léegi ci la tamxarit lañ ko doon saraxal papa ji gis nga suñu borom li muy dogal léeg-léeg sa moo tax toujours di sant yàlla baax na sant yàlla suñu borom subhanahu wa taala sant yàlla ba sëñ Soy Balu comme niñ ko waxee nit loo xëyee suba rek loolu dattu lu tegu ci sa kaw rek sant ko yàlla waaw ndax kenn ku ne am nga koo tane ku ne am nga koo tane waaw ku ne am nga koo tane xam nga ko ne woon boo jógee Sénégal ñëw Amérique fa sa bakkan bi des du ñëw te nit ku nekk fu yàlla tuddee sa dem ala kulli alin da nga dem jëli ko waaw ma am tuuti nag lu ma la bëgg a laaj ci politique bi ma dégg benn acte bu ma dégg ci suba ci journaux yi ñu ne état bi dañoo bëgg a jël ay matuwaay yoo xam ne dañoo bëgg balaa benn journal la génneeti ñu liir ko ba jox leen ndigal ma bëgg a xam loolu nag moom ci ban façon acte la ban façon doxalin la ak loolu lu ko tax a jóg ndax kan moo wax loolu ci revue de presse yi la di journal yi ñoo ko bind nee nañ léegi dañoo bëgg daal balaa benn journal la te génnati ñu ko vérifier ko ba pare waaw ñu soog a bàyyi mu mën a libre man leen loolu de bokkul ci démocratie moom léegi kan moo joxe boobu ndigal ci journaux yi la de état bi la ñu wax de état bi waaw moom loolu la ñu wax ci revue de presse bi ci fajar daal laa ko déglu waaw léegi ñun nañ xaar ba dégg état bi ci loolu waaw xam nga da dégg ci revue de presse rek ñu mënaguñ cee wax parce que revue de presse kenn ku ne da ngaa yor sa presse di jaay dama léegi nag bu fekkente ni état bi moo ciy wax état bi da koy génne dafay génne communiqué waaw léegi nag bu ñu gisul communiqué loolu bu ñu gisul communiqué ñoom daal nee nañ avertise nañ leen xam nga sëñ Soy bu amaat dafa am loo xamante ni dafa am ci presse bi da maanaam liberté bi dafa bëri maanaam ñu ci bëri dañuy naan presse ay animateur lañ duñu presse du vraiment du real presse comprendre ñu ci bëri duñu ay journaliste en plus du dëgg xam nga ay animateur ak reporter wax boo koy wax da nga koy wax mu leer un vrai journaliste balaa ngay génne sa article ngay dem nga def say enquête ba nga am ci enquête bi lu leer nga bind te booy bind da ngay bind signé boo bind bu ñu bind signé bind loolu nekk na loo xamante ni lu leer la te lu dëggu la mais loo xamante ne dañu bind ne wax ni amu ci ñaata amul dara communiqué jógewul ci état bi dafay def communiqué def ko journal officiel waaw kon loolu mënuñu koy discuter ñoom nañuy wax te dox ba ñun ñu teg ci suñu bët waaw bu dee loolu état bi da koy def koy wax bind ko te loolu bu ko état bi waxee bind ko tegu ko ci yoon parce que du liberté déedéet du liberté du démocratie waaw moom daal wax nañ ko nan déglu tuuti ci kanam dañoo wax xamuñ ci lu ci dëgg ak lu ci dul dëgg xam nga boo yàggee di wax lu dul dëgg di nga xëy suba wax dëgg te kenn du la gëm waaw bi ci des it ñun tamit mënuñoo porté ci suñuy wax ci ñoom la ñu wax dañuy xaar ba gis proof ba teg tànk waaw voilà léegi bi ci des ma jàll ci kii sunu nguur soos yi damay bañ a jaar sax ci tur yi di wax Imam Dramé xam nga moom itam àqu PDS dal na ko yàlla weer na ko moom sun borom weer la ndax nit ki bu fekkee da ngay woote loo xam ne du dëgg ci yow te di mbubboo diine di mbubboo lislaam nekk ci plateau yi di fen ba saaga ci plateau ñu wax la nga dem ba jaaxle ma nga ne yonent bi da doon saaga yooyu kooku xam nga ne du nitu dara kooku xam nga ne waroon na ma ne àqu PDS dana ko dal parce que daf leen a tooññeer bi waat leen léegi nag àqam dal na ko waaw loolu tojle la xam nga lan mooy tojle maanaam dañu bëree ay naafeq trop jël diine gi di ko man ndey kooku Imam Dramé ban jàkk lay jiite
imaam nii man xaw ma bu jàkka lay jiite waaye xam naa daal ku muy jiite amoo yilimaan moom. voilà waaw. xam nga mooy li may wax rek suñ fooy ba Amar. maanaam boo gisee naafeq dafa bari Sénégal maanaam loo mën ci utiliser da ngay jël diine ji di ko mbubawoo. waaw noonu la ñuy def pour arriver à tes fins li nga bëgg. moom man mënuma comprendre nga ni imaam nga toog ci tey yi di waje suba ba ngoon yow kañ ngay ne ca jàkka ja yow kañ ngay dem di jàngale ji diine li nga xamante dañoo soxla xam ci yàlla ak ci yonent bi ak seen diine kañ ngay am temps bu def toujours luñ ci terrain politique bi man mënumaa comprendre koo xam ne da nga ne sëriñ nga da ngay mu def ñaan ba pare nga lëkkooyoo ak politique. ñooñu du ma leen déglu teguma leen sax ñuy ay sëriñ ay politiciens déguisés lañu. beneen bi nga ne yow imaam nga chaque jour yaa ngi ci télé yi di débat yaa ngi ci télé yi di politique sa wax yëpp waxi politique la fan la ñuy gisee imaam Dramé taxaw waxi diine. mosuma ko gisee politique rek. politique rek démb nag moom ñim doon saaga mooy ñim bokkaloon Pastef la doon saaga waaw. waaw ñim bokkal Pastef lay saaga nee na ba xamante ne léegi fu mu nekk nii am na lu mu soxla am na lu mu bëgg. maanaam nomination lay wut. waaw moom koy yàlla weer na ko moom yàlla weer na ko parce que nomination lay wut. weer na boppam waaw dafa weer boppam waroon na ne dana weeru nag waaw parce que dafa laal wut. nga baal ma gis nga def sa yàlla tax. moo defe ci àdduna bi. moo taxit. def boo deful sa yàlla tax ëllëg ci biir di nga weeru te boo weeroo ñëpp wedd la dootoo doon dara. te moom fu mu nekk nii moom Dramé moom man daf maa musul a neex sax nga baal ma ci terme bi. parce que xam nga lu tax parce que man xamoon naa ne li muy wax. fekk la dafay déguisé wu pour am dara. ndax imaam doo ne ci télé bi ban heure ngay wér ban heure ngay jiite nit ñi. xaaral Ndeye waaw Ndeye am na ko ne ci line bi allo. allo. jël ma suuf Ba. ah. jël ma suuf. kooku la waa Ndeye continuer. yaa ngi dégg kon je pense que moom li mu doon def nekku woon loo xamante ni lu sincère la wala lu dëggu la moo tax yàlla weer ko ndax bi ñu toogee semaine passée di wax naan groupe WhatsApp bi Macky Sall lu ubbi moo Karim Wade ak xaw ma ak Idrissa Seck. loolu démentir naa ko fii. non dama ne même boo démentirul sax moom loolu mu wax noonu ñëpp xam ne parce que xam nga groupe WhatsApp boo xam ne nee na day xaar ci koy informé ñëw leeral ko ndax Moustapha Niasse bokk na ci ou pas groupe WhatsApp ñu ñaata nit lay jël ba mu war a jël temps ñu ko mën a wax ñaar ñett yi fa ne te mu nañ ko leeral ndax keneen ci muñ ciy bokk loolu mooy maanaam mu ngi doon xool yoonal keneen kan lay sosal dëkk bi war nañ dépassé loolu franchement ñooñu bu ñu soxlaan ko joxante du ci ay groupe WhatsApp la ñuy dem. vraiment. dafa am loo xam ne dafa yenu maanaam lu xel mën a nangu ak lu xel mën ta nangu kon moom def naa ne waruñu sax sa attardé wu ci kaawam moom c'est le passé maintenant nañ ko tege ne la. waaw te wax li nga xamante ne mooy actualité li ñu mën a jëmale kanam mais pas koo xam ne dafa am lu mu bëgg amu ko mu génn toog di wax lu ko neex loolu moo war a arrêté Sénégal parce que yooyu yëpp ay façon chantage la pour am dara donc ñun dañu ne dañu bëgg jël Sénégal teg ko ci yoonu jub ak jubal ak indi dëgg te teg dëgg ndax dëgg moom dafa tumuranke moom bu dee dëgg dëgg dafa tumuranke ndax boo gisee ma ne Sénégal dafa bëree naafeq parce que dañuy mbubawoo loo xamante ni gëmuñu ko te nit ki loo gëmul nga yaakaar ne yàlla dina la ca may ndam dina la ca may ndam. wallaay dëgg daal moom moo baax wax dëgg ba lépp li nga nekk nga gëm ko te nekk ci dëgg te looy def yàlla tax nga def ko waaye dafa bari ay bukki yu sàngoo deru xar soxna Ndey muuroo derub xar te yor jikkoy bukki dafa bari ci biir lool parce que yow bu fekkee da nga ànd ak nit ñi nga ne Sénégal la ñor Sénégal la tax a jóg ba ñu nekk ci waa bi di dox waay looy yàkkamte bay woo ñi nga àndal ba di leen saaga naan duñ jël téléphone bañ faloo lañ tëj seeni téléphone kon yow la nga doon wax ci ñoom du dëgg te nga tagg leen fi lu ne nga waxal leen ko fi tourné leen maraakis sa ngeen leen lem se la ngeen dee leen meew lu ne nga waxal leen ko tey nga toog ci plateau yi nee na bañ faloo rek lañ tëj seeni téléphone doo ci woo kenn ba jot ko jaar fu bon ñu wax ngay jël yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne lu sun borom bind moo ko ci gënal te ku mu bind moo tax mu bind la
mu yëkkati kàddu ne da doon saaga i torox na yàlla ko toroxal xamoon na ne bisam bi du ñàkk baax na jërëjëf man loolu rek la ci amoon lu may contribution ci moom parce que sama xol da cee sedd ci torox gi mu torox démb ci plateau yi waaw waaw te lu ne mu toog ko fi wax ko làmmiñam wu rëy woowu waaw kon ñu ngi woon rek 212 219 9695 ku bëgg a dugg ci émission bi ñu jëkkan rek li ci des soxna Ndeye mën ngeen a continuer ak sëñ Bamba